moy bakkan ak doom adam mu ne bakkan ak doom adam yalla tuddu nako ci alquran yalla tuddu nako ci alquran ne digle katab lu bon la ne digle katab lu bon la lolu moy melaw bakkan bu nek lolu moy melaw bakkan bu nek yalla bakkan bu nga xamne digle lu bon rek kay melaw bakkan ci waxone digle lu bon rek kay melaw kuko teug bam nek bakkan bo xamne kamilatu la kuko teug bam nek bakkan bo xamne kamilatu la koku mo man ñi nga xamne ñi ngi defar yi naaw ci jago ji koku mo man fuuf ñi nga xamne ñi ngi defar li naaw ci jago ji bakkan bim neke digle kan digle ha kon lu bon bakkan bim neke digle ha kon ak lu bon di def katab lu bon di def katab lu bon xamne yow lu muy mbugal xamne yow lu muy mbugal nañ ko liggéey nañ ko liggéey jihad ak mom jihad ak momit bam nek bakkan buy yedd borom bam nek bakkan buy yedd borom bu bëgge def lu bon mu yedd ko bu bëgge def lu bon mu yedd ko bu bëgge gattal ni ci lu baax mu yedd ko bu bëgge gattal ni ci lu baax mu yedd ko mom bakkan bu bon bobu yalla doon rebb mom bakkan bu bon bobu yalla doon rebb dal lay for fi yalla legi ba yalla ngi genc mom dal lay for fi yalla legi ba yalla ngi genc mom khalifa yalla ba fa yaro ñi diko wax isa ibn maryam di khalifa yalla ba fa yaro hon
wala mu ñàkk def la ma yelante moom
wala yalla ñëkk def lu mëna xalam ci woon li mu ñëkk def mu am ko moy bakkan ci gëdam xatte borom loolu moy bakkan bi gëdam xatte borom bi te ko loolu mo wara day kep deug deug loolu wara xam yalla moy borom xam nga ne yalla modi borom bi yow yaay jam yow nak yaay jam bi lum def mu nakati ko ta nga bëgg lo def mu neex ko lum def mu nakati la yow te yow nga bëgg lo def mu neex ko non la lolu mënul nekk lolu xam nga ne man da nekk da ngay gëdem lepp lum def yow kay da nga wara gëdem lepp lum def so gëdemé lepp lum def so gëdemé lepp lum def nak moy mu gëdem la ak lepp lo def moy ni nak mu sogla gëdem ak lepp lo def nga dal li nekk nak mardi yeet nga dal di nekk lepp mardi yeetu gëna bo nekk radi yeetu ngay soga nekk mardi yeetu gëna bo nekk radi yeetu radi yeetu ngay soga nekk mardi yeetu bobu ngay soga ak nak ci kamal bobu nak ngay soga ak nak ci kamal mané tegg bakkan mu jogé ci amaratu bi soyi day mu nekk tegg bakkan mu jogé ci amaratu bi soyi be nekk kamila be nekk kamila mo gëna ranké fu mo gëna ci mu ranké fu rawatina ci ji jamono rawatina ci ji jamono tegg saro bo xamné fay naaw ci jawu tegg saro bo xamné day naaw ci jawu ji.